sénégalais ca Chine day fan lañ toll sax termine yéene kaay ne en tout cas sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ dajeel ci mbir mi day waaw ñoom daal la ñu bëgg mooy suñu doom yéene ca Chine googe nañ leen jël loolay dëgg daw koo xam ne kon ma ñu dajeel moom day waaw nee na dama ne mbir mi amul lii ak lee on n'a pas le choix cooli kay mooy xale yi dañ leen a war a sauver laa la wax parce que seen bakkan ci boppam kon ma nga ca xottu gerte dëgg la critique yéene kaay ne coronavirus soojee waaw jàngoro ji nga xam ne kon moo fay ca wàllu Chine googe sénégalais yi daal daanaka prison lañ fa nekk rek waaw parce que mbir ma doo génn doo puus doo baas allo Dakar si xool Moussa day ma nga fa nee na man daal li may sàkku daal du dara lu dul ñibbi rek li ma bëgg daal mooy ñibbi te jamono jooje sur quotidien nee na accident yi nga xam ne kon mi nga am ci kaw tali bi fii Sénégal day doy na waar lu tolloo juróom benn junni ak juróom ñaari téeméer ak fukk ak ñetti ci ay accident la ilaha illallah 6713 accident laa la wax waaw li am ci réew mi waaw lu tolloo juróom benn téeméer ci ay doomu aadama ñoo ci dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun 600 morts la ilaha illallah lu tolloo juróom ñaar fukk ak ñeent ci ay milliards la nguur ga ñàkk la ilaha illallah ay waay courant bi la nga xam ne kon yokk nañu termine yéene kaay ne tey nag may expliquer leen lan moo tax ba nguur gi lée ne day yokk kon courant ba Thierno Alassane Sall ak ña mu àndal waaw nee na banque mondiale daal ñoo sàkku ci gouvernement wu Sénégal bi lée ne leen yokk leen courant bi boo leen yokkee courant bi day danañ leen lebal xaalis dama ne la dinañ leen lebal lu tolloo téeméer ak juróom-ñett fukk ci ay millions de dollars way samba boo ko xaymaa CFA day téeméeri milliards ak juróom-ñaar la yu te kon juróom benn téeméer ci ay millions 107 milliards 600 millions sur quotidien waaye yow dund gi nga xam ne nag maanaam kon njëg yaa ngi yokk day ma ngay continuer ba léegi ne de maa la ko wax dama ne la ceeba yokk na diwlin ba yokk na albaga sam ñu muy àndal yokk nañu dama lay jën yokk na yàpp yokk na ay lay la la yéeni kaa gi ne ñi nga xam ne nag maanaam dañoo daje ñoom ca marché ba ñuy ndug yi daal waaw naxarlu nañu baax a baax njëg yi nga xam ne kon fi mu nekk ni lée mi ngi yokk de dund gi fi mu nekk nii seer na lool parce que maire Ndiouf day waaw nee na mbir mi miti na lool saa yi bu ñu xëe ñu ne ñu nangam yokk na mbir mi kon miti na lool nangam yokk na mbir mi yokk na te jamono jooje nga xam ne nag maanaam dund gi ngi seer borom kër yi sonn lool borom entreprise yi moom dañoo dee ubbil enquête yéene kay nañu wàllum BTP bâtiment travaux publics waaw ak war bi nga xam ne kon nañ leen koo amal ci biir réew mi day mbir mi ëpp na dama ne la dund gu dee gën li ñuy dund fi mu nekk ni leen ala wax même bu dee sax kon chantier yi nga xam ne kon nguur gi koy def mi ngi ci biir réew mi ne xas waaw entreprise yi day BTP yi saa yi bu ñu xëy di gën di torox dugg nañu kon ci am gudde ci torox tànge goo xam ne kon doy na waar jaraaf ndaw CNDS BTP waaw nee na nguur gi ci boppam kon yoreel na entreprise yi la lu ëpp téeméeri milliards la ilaha illallah CDE la ko amee ak Eiffage CSE ak société am na benn cadre boo xam ne day CDE la ne waaw ci ñaari téeméer yi nga xam ne ko dàq nañ leen fa ñoo liggéey day CDE nee na même ñun cadre yi laa la wax dañoo sate de ñoo raw jaaykatu Eiffage ku ñu ba wax ñu daanu professeur Malick Sané ma ngay woon ak entreprise yooyu ne leen dee leen wuti yeneen commande te bàyyi seen yaakaar yi nga xam ne kon da ngeen koo teg ci gouvernement bi rek le quotidien yéene kaay ne fitna gi nga xam ne moo amoon te géej nar gee waaw attakat bi day napp na lu tolloo fanweer ak benn laa lay wax ni leen la napp waaw donc soog li ne te fukk ak ñaar yëpp ay xale lañu ay mineur fukk ak juróom-ñeent waaw ñooy ay waxambaane exclusif yéene kaay ne colonel Kébé day dañ koo jàppoon bàyyi ko yéene kaay gi ne ñii duñ sox rus doo leen sox rus jël ab colonelu armée bi di ko traité nii dafa ñaaw maître Abadal Gueye waaw nee na gis nga ñu jàpp noo ne waaw ay ambulant ay élèves ay receveur data lañ yóbbu ca kaso ba libération yéene kaay ne am na ñu yóbbu ca kaso ba de ñi nga xam ne maanaam ñoo rey Mohamed Cissé américain ca Kaolack waaw am na ci ñaar ñoo xam ne kon xel daa dee te ñoom jàpp nañ leen garde à vue nañ leen de léegi ko yéene kaay ne kenn ñu jàpp day di Guy Marius Sagna waaw liberté provisoire ba mu doon ñaanal ci démb day atekat ba daa bañ xam nga doyen des juges waaw dafa am lu mu ragal li mu ragal nag du dara lu dul Guy Marius Sagna génnaat fi lée dëkk bi toj yëngal gësam trouble à l'ordre public waaw réew mi ko di yéene en tout cas fi mu nekk ne day dundinu ko askan wi lay réew mi waaw ma ngay jax-jaxi de attention de courant bi de yàlla bu mu ñu maas l'observateur ne coowal 94 milliards yi day waaw am na lu bees lu ci amaat plainte bi nga xam ne kon Ousmane Sonko da koo plainte kon Mamour Diallo mi ak procureur lan moo dafa seenee nekk taxawaayam ca jamono jooje la solo yéene kaay nee na président Macky Sall day ma nga ca Émirats Arabes Unis signé na fa kon juróom-benn accord ñaf neex na ba nuppi le témoin yéene kaay ne pétrole bi gaz day waaw nguur gi tamit dana ubbi nag ay essence sérieux di jaay essence waaw exclusive yéene kaay ne Gaston Xaalim Mbengue waa kër Mimi Touré Gaston Mbengue ne li ma xam a bari te yor naa ay message WhatsApp yoo xam ne day mën naa yàqub ni de li ma yor te man grand place te en tout cas daal waa LD Debout waaw nee nañu gaal gi day ma ngay tàbbi ci 2022 maar day taal Abdourahmane Gueye ñama àndal ne waaw parce que caxa-caxadee kon fichier bi lée gaañaa nga ca yorin gu bon gi lée Macky Sall ak waa këram ña nga ca ba ca projet wu troisième mandat xëju fi nag maa la wax li ña nga ca de dialogue national bii ngeen gis moom théâtre la rek cirque la 24 heures yéene kaay de waay monsieur le président ñibbisil ci réew mi mbir mi doxul de ça ne va pas de ñibbisil sénégalais yi nekk ca waan gële ca Chine ça ne va pas mbir mi doxul les libertés ça ne va pas mbir mi doxul président ñibbisil dundu gi lée ça ne va pas doxul ñibbisil monsieur le président yéene kaay gi ne xanaa xamoon ne syndicat gi njaboote ñi yëngu ci wàllum justice waaw boo sàgganee fii ak
weer dañuy dem kon te grève président ñibbi sil sur saane Macky moor ndaje di Macky rek ci tukki Macky li mu tukki ci boppam la kenn xamul lii lan la yow diggante 12 mars 2019 wala mi doo ko fal ak 4 février 2020 bii barki boo njaay waaw mais Macky Sall li mu fi tukki daanaka mat na fanweeri yoon la ilaha illallah weer wu ne Macky dana ci tukki ñaari yoon way samba moor ndaje daal du tardé dara ba tëji ko yàlla yéene kaay daaw da càmmi day sur soir ne kaay ma wax leen Macky Sall bi mu gañewaatee ak léegi ni lée fan ak fan la fi def Macky Sall keroog ba conseil constitutionnel waxee ne wiiw gañe na 12 mars la Macky Sall jël avion bi lé dem Émirats arabes unis le 3 mai Macky Sall laal Turquie ubbite juma le 14 mai Macky Sall ànd ak waa Air Sénégal laal Paris la France le 18 juin Macky Sall ne Metz dem Bruxelles le 20 juin mu ne salaamaaleykum Abidjan le 28 juin mu ne salaamaaleykum Japon le 6 juillet Macky ne salaamaaleykum yéen waa Niger le 12 juillet Macky ne salaamaaleykum Abidjan encore waaw le 27 juillet Macky ne salaamaaleykum Nigeria le 1er août Macky Sall ne salaamaaleykum Mauritanie le 18 23 novembre day mu ne salaamaaleykum waa Allemagne le 24 août day mu ne salaamaaleykum waa France le 27 août day mu ne salaamaaleykum Japon Tokyo le 10 août septembre day mu ne salaamaaleykum Congo Brazza le 14 septembre day mu ne salaamaaleykum Burkina Faso le 21 septembre day mu ne salaamaaleykum yéen waa Amérique New York le 21 octobre day mu añee ji fële ca Also salaamaaleykum Norvège le 24 25 day mu ne salaamaaleykum yéen waa Russie le 17 21 janvier Macky Sall ne salaamaaleykum Angleterre yéene kaa gi ne fii may wax ak yéen ni lée Macky Sall nga laal Émirats arabes unis suba Macky ne salaamaaleykum Nigeria ma nga ca ne pat ja ndaw tukki bari waaye ne xoolal gis nga tonton dogoy waaw ak lu mu tukki ak lu mu doon moor ndaje na xam ne suul gaz du ko tere xeeñ 3e mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso boo paree mën a tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse. FBN Bank bi def ay clientam yitteem bu njëkk moo leen doon may seen revue de presse. bete malaak dañuy wax rek mais pouvoir alaaji pouvoir man gi Macky laay doogee gëm ni pouvoir dafa am réalité gars yi liñ doon tere Ablaye Wade yëpp d'ailleurs sunu Mor Ndaje foofu la jógee ci Ablaye la jógee ñii kii li mu tukki gis que ñii li